fa'ilaatu tey mu riir ndënd yaa ngi foora foor lambi xel di waaja door dikk teewlu war na leen fa'ilaatu tey mu riir ndënd yaa ngi foora foor lambi xel di waaja door maa bëgg bu màggal gën a jub rek ma soog ko peinture. nga peinture man de wax naa ko peinture wax dëgg. waaw ana ñoom jàmm bàyyi nañu ci jàmm ñëpp ko ngay sant bu baax a baax. alhamdulilah ngay sant bu baax kay. ah day tax de kii moom lu muy def nii. day tax la mel ne ah si Ndiaye xoolal kay ba am ci li moom. Keppi. déet góor gi sëñ bi teppil. seen jaaxaar yi dafa ci nekkul. déet si Ndiaye dafa am politique yi duni dafa góor gi defal naa fépp fuñ peinture ñu dikk fariñ ko loolu. ah déet si Ndiaye duni dafa ndànk rek. sëñ ñaan na fi jóg. waaw bu ko réglé nii bu ko réglé nii sëñ bi na nga def. naa def alhamdulilah sant wa. ñaan la ñaan faal alhamdulilah. déet góor ah lii rek bisimilah lii rek man de gëj a xaw na neex wax dëgg yàlla. déglu ko rek sëñ Ndiaye. ñooy Mountakha Chouara licence doctorat ci way la nuy koora xalam di gittaar yi noo doon du ñambe ci way toolam ba ñooy ña ko bay lu xew nu wax ca lu rëy teggiinu doy waar yi. waaw luy bëgg a xew moom a gis affiche yi nii maa ngi ko gis fépp ci mbedd yi fu ma dox gis affiche bi luy bëgg a xew. li xew mooy màggalu Serigne Touba gi nga xam ne dafa digle ñu santale ko ci boromam. ñun waa Mountakha Chouara nag doon ci amal benn jongante taalif bu mag ba war a def final bi jongante taalif bi ñu ngi ko tuddee xalima wurus ñu bëgg nag mbooleem jullit yëpp yëpp moo waral ñuy taf tafi waaye du mbiru politique. allahu akbar waaw maanaam jongante taalif boobu moom fan lay amee ak nan lay amee ak nu muy amee. mi ngi war a am la 14 safar tombeeg le 5 novembre ñu jàpp ko war koo defee ci kër Serigne Abdoul Ahad bi nga xamante ne gii ci nekk ci jumaa ji jege loolu gi jumaa ji ah ndeysaan loolu de daw na yaram loolu wax dëgg yàlla lu am solo ah suñu jàkk yooyu nag mbir mu am solo nii nag wax dëgg yàlla nit di la ko yëgal nag ngay réagir nii nag du noonu wax dëgg yàlla. sëñ ñaan man kat dama ko gis mu yor sëriñ bi kii rek. ndeysaan ma léegi ma yaakaaroon ne maanaam sëriñ boobu bu ñu ko ñëwoon ci màggal la màggal bii gën a ñëpp waaye daal gis naa ne lii ñu nekkee moom wax dëgg yàlla man nii yàgg naa leen xamewuma ko woon ni ay ndaw yu am jëm lañu wax dëgg yàlla ñu ngi liggéey sëriñ bu baax a baax ci wàllu xel bi man day xaw ma kan waaye man de sëñ Fall yi moom dama koy bàyyi rek yi moom gis nga yii xam naa bu dee yor nga téere nga jàll ci léegi rek man de yii bu soobee yàlla su ma demee dana wi ma sëñ Fall danaa jox gone yi ñu wër mbedd yi tax fépp xanaa yi mu dañ koy saal baag léegi ak fépp danaa ko xam naa ni nga taf nekk xale yi nag defal fépp bu la kër gépp nga tax jërëjëf Mountakha Chouara sunu kër gu neex